jërëngëndëf seen ànd ak seen chaîne YouTube Tassin Faw Burkina Faso. Gannaaw li nga xamante ne moo di départ ñi nga xamante ne ñoo di waa France armée France ci fële ci Burkina Faso ñi ko demandé di ñi nga xamante ne ñoo di waa Burkina Faso ci njiital ki nga xamante ne moo di capitaine Ibrahima Traoré. Mbir ya ma ngi gën a intensifié wu ndaxte ñi nga xamante ne ñoo di waa Paris woo nañ ki nga xamante ne moo di seen ambassadeur di Louis Kalade ngir ay waxtaan yoo xamante ne war nañ ko siq ak moom. Ñoom waa France nee nañ d' accord nañ ci loolu nga xam dene moom lañ wax ci ñu départ ñoom jugee foofu waaw nee na ñoom d' accord nañ ci waaye daal nañ xam ni ay accord amoon na ci seen diggante ak ñi xam dene ñoo di waa Burkina ak Sahel gi yëpp ci atum 2019 ci lu jëm ci li nga xam dene moo di renforcement ci seen wàllum sécurité naka noonu. Li nga xam dene moo di waa AFP ñoom ñoo xamle yu mel noonu ak yeneen yu bëri yoo xam dene teg nañ ko ci waaye ñi nga xam dene ñoo di waa Burkina Faso ñoom lañ wax dañ ne tegguñ ci tànk ndaxte message boobu mi leen koy envoyé fekk na ñoom booba mu nekkan ci week-end ñoom booba yëguñu la nga xamante ne moo ca mën a disponibilité ngir mën a répondre loolu nga xamante ne moom leen ñooñu doon sàkku. Moo taxit li toll ci ñeenti téeméer muy 400 force spéciale yoo xamante ne ñi ngi fële ca Burkina la nga xamante ne moo ci des nag moo di ngir ñu génn ngir abal ñi nga xamante ne ñoo di waa Burkina Faso waaye daal ñoom ñu doon xalaat naan fan la ñooñu war a dem waaye daal ci ay xalaat dañ ne ñoom ñooñu de fële la leen war a dem mu di ci Niger nga xamante ne moo nekkee ci wetu fii di Burkina Faso nekk loo xamante ni lu métti la ci ñoom nga xamante ni armée française ci li nga xamante ni bëgg na leen jëlee foofu ca Burkina Faso. Naka noonu ki comme nim accédé wu ci pouvoir bi moom capitaine Ibrahima Traoré la mu xam moo di daa bëgg di diversifier li nga xamante ni moo di jëm ci seen wàllum kaarange ci lu jëm ci wàllum terrorisme ndaxte ñoom nee na sonal na leen lool ndaxte ci fàttali mi ngi ko doon wax ci 2015 ba léegi ñoom attaque terroriste yi da leen a sonal lool moo taxit faaw ñu fexe noo xamante ni dina mën a wàññi ko ci foofu noonu. Moo taxit ñoom ñi ngi xalaat ñoo xamante ni dina mën a coopéré ak ñoom te it boo xoolee manifestation yi nga xamante ni ñi ngi ko doon def semaine yi yëpp nga xamante ni li ñu ko doon def moo di ay sentiment anti française ñoo xamante ni dañ ne France na fi jugee adada moo tax ñoom capitaine Ibrahima Traoré ñu gis ni kat ñoom ki nga xamante ni moo leen gën a jigee jamono ji moo di waa Russie ngir lu jëm ci seen wàllum coopération militaire ngir ñu jëm leen jàppale leen ci lu jëm seen wàllum arme ak ya ci aju naam yeneen ñëpp ñi ngi waxtaan ak ñoom mu xam ci Thiek la wala ci Chine wala yeneen waaye daal ki nga xamante ni fi ne ni moo nekk position ngir ñoom ñu waxtaan ak moom moo di ñi nga xamante ni ñoo di waa Russie ngir ñu jàppale leen ci seen wàllum lii di wàllum sécurité ba nga xamante ni dëkk boobu dina mën a ñagu goo xamante ni dina mat sëkk.